moo nekk tey di defaraat boppam. yëngatu nii yëpp da ngay gis ne. man ci ni may jàngatee réew mi loolu laa gis. loolu nag dafa am ñuy doog a tabb. yes am yuy annoncé wu. loolu li am mooy saafara leen lii. ñu dellu siwaat ci Sénégal bi nga xam ne moom la ñu xamoon. parce que Sénégal bi yegg fii dafa am fu mu jógee. dafa am benn instant diggante 2019 ak léegi ay faat yu kenn du lijjanti. maanaam faat nañ ko ay nit taxaw naan ñoo génn ñoo perte. wala meurtre am ñu jékki-jékki gis ñaari takk der yoo xam ne dañ leen a jékki-jékki ñu ne mes ba yàgg ñu génne kenn ki ne. dafa lab. wala dafa nangam ak nangam yañ ca wax. nga xam ne lii waxuñ ci lu leer. te ay njiit yu fi nekkoon war ñu cee fegal ñoo ci war a nekk gis nga bu dee amee ni ngay taxawee dem ci scène de crime bi di introsé maanaam tracé def benn périmètre de sécurité boo xam ne kenn du ko franchir def scène de crime bi dem déglu ñi ngay war a déglu loolu dafay préparer ñeneen ñi. ci ñu xam ne lii boo ko defee lii moo la ciy fekk. beneen bi muy réew mi jële woon nañ fi peine de mort egsiwaat nañ di fi gis ay faatu. yoo xam ne ni tey mën nga wax Mariama Sagna mën nga wax soxna si nekkoon Pikine mais am na ci yoo mën a tuddee insécurité mais bu ñuy wax sécurité mën naa am ba pare sécurité sax mën naa tax faat yooyu mën a am. parce que bu dee ci biir njaboot wala koo xam ne say xarit di la fréquenté wala nijaay ak jarbaatam daanaka loolu mënoo ko dugal tey di ko amputé ci ñi nga xam ne ñooy loolu mën nga wax ne xaj na yar bi wala fi nit ñu jóge woon wala yooyu mais comme agression bi am ak yooyu mën nga ko joxañ police ak yu demee noonu. ne xaj na dese nañoo def seen liggéey wala sécurité wala yooyu mais loo xam ne dafa am ci biir appartement wala mu am ci biir kër wala loo xam ne diggante xarit ñaar ñu jege woo wala ci wàllu liggéeykat comme ña nekkoon fële ci Pikine ak yu demee noonu mais li ciy topp mooy mën a dissuader nit ñi. nga xam ne ñu ngi ko xalaat a def muy une enquête très sévère mais buñ paree ñu tëj nit ki li ñu ko war a tëj mais bu dee rey koo tey ñu indiwaat peine de mort. faat la xool ba mu neex la nga waaj avec prémédité xool ba mu neex la nga jam nit ki wala koo xam ne nga jamat ko fanweeri jam-jam ak nàngam. sinon li kii bi wane. muy surtout yaakaar naa boobu moo jam xale bi xaw ma kële. Aziz xale bi waaw. kon dalay ci koo xam ne yow cas bi wala la leen boole mën naa am daf ci am gi xeetu sauvage mais kooku war bu fekkee ne nit ko kenn ko def kooku war a dund loolu mooy dëgg peine de mort dafa war a dellusiwaat kooku dañ ko war a faat amul leneen faat ko taxawal ko nag ñu xam ne jour bii la mën na civiliser mais bu nit ñëpp di ko gis caméra RTS wala caméra wu justice génne ko tas ko yëpp ñu gis strangle bi muy dugg ak yooyu yëpp ñu ne faatu na keneen ku faat ñu xam ne lii moo lay xaar parce que yàlla moo ñu gën a baax fuuf te teewul mu indi loolu kon loolu pour indi kii la premier ministre Ousmane Sonko nag am na lu mu wax yonent yàlla Momadou mooy royukaayam ci politique moo tax man jàpp naa ne avec yenn député yu fay yegg def proposition de loi ou même sax moom mu xelal wala président yi jàpp naa ne loolu moo nekk ci moom def projet de loi ñu voté ko ñu dem ci bu ko defee ku xalaata faat nit da nga xalaat boo ci rëccut dañ lay faat loolu dina bokk ci li lay dissuader mais dañ may tëj mën naa am sax ma am sens génn fii ñaata nit ñoo fi doon ay criminel te ci yenn jamono yi kii bi ay grâce génne leen ki faat ki borom moto bi nekk Thiès bi mais kooku dañ ne amoon na bracelet électronique mais ñan ñoo ko jox mais même ñooñu noonu dañu war a xool parce que tey ñi ñuy jox grâce présidentielle war nañ leen a xoolaat ndax bu fekkee ne yi ñu def yooyu yëpp lu ñu war a waxtaane la ci justice lu ñu war a waxtaane la ci société bi li ñuy wax sociologue yi moom la wolof di wax ay moom mboolaay dañu war di am ay temps d'antenne tel que Moustapha Mbaye tel que Ali Khoudia Diaw Kaali Niang xeet yu demee noonu même ma mboolaay yi ci wolof it am na man mii sama njàng ci branche boobu laa ko def mais am na ñu ma ci gën a doon kàngam fuuf dekk ku mel ni jëwriñ Souleymane Niang wala jëwriñ Saliou Fall ci wàllu làkk wi ma mboolaay la mais am na ci ñeneen ñoo xam ne ay sëriñ lañ yoo xam ne boo xoolee taxawaayu ma mboolaay lañ am mooy taxaw statut sociologue te bu ñu waxee nga dégg leen ñoo xam ne tey wala ñi nga xam ne ñi ngi waaraate
tel que ku mel ni Ahmed Dame Ndiaye ci na mu koy defee ak façon boobu loolu dañ ko soxla ci télé yi ba pare war a exiger même média yi dëgg la émission buzz yeeg yooyu yëpp mën naa am solo donte amul jàpp naa ne amul solo ci man mais war nañ leen a exiger lu mu néew am 2 émissions par semaine moo xam bi dañ koy def ci wàllu code de la route muy ci wàllu li ñu koy wax éducation civique man ko cee def wala bii ci wàllu togg muy nutritionniste yi nga xam nañu lu baax ci yaram ak lu ci baaxul di ko wax nit ñi di moytu yu bon yi même bu dee sax ñoo ngi def seeni publicité mais mu am lu ko contrecarré te xaalis boobu ñoom ñuy fay ci publicité ñu koy jëlaat di ko joxaat télé yi nga xam ne ñu ngi waxaat ci wàllu woo mais boo bàyyee télé yi ak entreprise yi nga xam ne tey ñooy jaay cigarette wala ñooy jaay saf-safal yi wala même sax ñooy jaay wàllu arme wala nangam ak nangam ñuy wan kii ne nii nga ko def wala bàyyi série télévision yi xiirtal nit ñi ci lu bon rek beru sa appartement nekk seen kër amatoo jàpp ne liberté doo ko am nga gis mel ne yembar fexe ba mu dugg ci yow takk la 6 mois nga divorcé dem beru parce que tamit façon boobu am na dem beru nekk fa demaat woowaat ñeneen ngeen yor seen kii aw góor di fa daje drogue bi mel ni tuleeg ma la suus bi ak yeneen yu bari yoo xam ne war nañu mën a teg télé yi exiger leen ñuy am émission yoo xam ne pour loolu la ku defee askan wi ñëwaat taxawaat ñu defaraat suñu dëkk amaat Sénégal bi ñu bëgg parce que Sénégal rëcc maanaam yàqoogut parce que boo xoolee ànd ak meurtre yi fi am da ngay gis ne population bi dañu am problème parce que lu ñu tàmm gis su nekkoon luy yàgg lu ñuy kii donte ne am na at yu fi am nag juróom benn at wala ñeenti at yoo xam ne ñi ngi dund loo xam ne moo jur kii mooy conséquence yi tamit buy gis nit faat ba pare jël fusil à pompe tiré nit ñëw gis benn xale bu yor drapeau Cheikh Wade tiré à bout portant après ñu ne la ñooñu mujjul fenn même bu ñu la ko waxut sa psychologique nit ki mi ngi lay xalaatal bu ci saytaan day jàpp ne la faatal kii parce que bu dul loolu nga feeñ wala bu dul loolu wala boo ko faatee am xaalis mais am na leneen lu lay wax ne la même boo ko defee ginnaaw bi du mujj fenn léegi nag comme ni ko premier ministre waxee la peur doit changer de camp du noonu lañ koy waxee maanaam njàqare gi daa war a tuxu demee ci jëf mooy jëf ko di ñaaw teef ci ñoom ñoo war a ragal ñoo war a am njàqare mais pas ñi nekk ci yoon voilà jëwriñ ci réaction premier ministre ak li nga xamante ne ni ay peut-être mun nañ jàpp ne lu rassurant la li nga xam ne porte-parole bu police daal dina ko xamle. xam nga police moom. mënuñu wax lu dul li ñu wax démb. te premier ministre tamit mënul wax lu dul la mu mën a wax. mais dafa am benn réalité bu fi nekk boo xamante ni c'est plus sérieux que ça parce que. Sénégal peuple bi dañ leen a abandonné yàgg na waaw peuple bi dañ leen a abandonné yàgg na te loolu moom moo jur lii mais lii xamante ni moom moo jar a wax moom moo jar a xalaat mooy état psychologique u jeunesse bi fan lañ toll ci wàllu xel ak xalaat ba rey nekk loo xamante ni passion la ci ñoom te li gën a doy waar mooy rey boo xamante ni amul sens c'est insensé yow amuloo yow loo ciy gañe fi mu toll nii man coow li muy bari yëpp mënaguma xam ban cause moo tax rey bi am. le mobile. ah ma ne le mobile. le mobile mooy lan. mobile mooy li tax. waaw lu tax waaw lan moo tax kii rey. xam nga des fois xam nga fii. peut-être Sénégal ak seguñ si mais Italie dafa am benn émission bu ñuy tuddee amour criminel télé amour criminel nga xamante ni toutes les meurtres yi nga xamante ni c'est à cause de l'amour. fii de heure de crime fi am moom. est-ce que yaa ngi dégg waa ji parce que l'amour est dangereux. nit ki mën nga ko bëggu la nga bañ keneen jariñoo ko nga rey ko. yooyu day am wala ngeen sëy ba ci yàgg sëy ba tas kenn accepté wu ko wëlbatiku rey jabar ja rey doom yeex yooyu yëpp. xam nga jamono yële amoon na fi la waa ji reyoon jabar ji rey doom yi. mais Sacré-Cœur bi je pense. Sacré-Cœur tu vois mais man bii damaa comprendre gul lan mooy cause rey bi et puis rey boo xamante ne dafa mel ni dañ koo programmé. kuréel la.
et puis li gën a doy waar ba pare ñu rey ba pare dem màggali foofu question am na fa. voilà. est-ce que ñii xam nañ lan moo leen yóbbu Touba est-ce que ñii xam nañ lan mooy rôlu tarixa est-ce que ñii xam nañ lan mooy rôlu diine est-ce que am nañu diine est-ce que xam nañ ban rapport la ñu am ci diine seen rapport ak diine seen rapport ak sëriñ seen rapport ak tarixa te boo xoolee kuréelu artistes yi ñoom ñëpp ñu ci ëpp ay artistes lañ. léegi lan mooy artiste aussi est-ce que waruñ poser question boobu. parce que dëkk ñett ñoom ñooy nekk devant la scène sur l'éducation muy le politique le religieux et l'artiste ñoo ñoo nekk devant la scène ñoo ñooy influenceurs yi gën a mag ci société léegi société nu mu mënti mel rek ñooñu la ñuy interpeller est-ce que ñooñu fayiruñu seen mission question bi foofu lañ koy orienté artiste sëriñ aar lu tiis waaw noonu nga kii aar lu tiis donc xam nga fii kon on est complètement passé à côté bu ñu waree aar lu tiis léegi ñu ñoo artistes yi ñooy créer lu tiis ñooy fàq ça wolof y a quoi à dire est-ce que kon waruñu seetluwaat ñi ñuy jox micro parce que les journalistes yi waaw ñoom dañuy dugg ci kuréelu artistes yi journalistes yi dañuy dugg ci kuréelu artistes yi parce que lépp day dugg dans le domaine de la communication parce que communication mën nga ko defee par voie bu nekk. oui il y a plusieurs canaux. il y a plusieurs canaux même sëriñ si sax day dugg par la voie de la communication parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est un messager. Ouais. un messager. Un messager il est chargé de faire passer le message. Ouais. donc day dugg ci mën nañu approche le prophète comme un journaliste donc. L'imam bi ci koñ bi xutba bi muy def chaque àjjuma comme imam Dame Ndiaye est-ce que imam xutba bi c'est actualité la c'est toi parents yi ci biir famille yi est-ce que seen rôle ci wàllu yar ñi ngi koy def doo xoolee responsabilité bi c'est partagé donc li xew nii du ñi ko def rek ñooy responsable mais askan wi yëpp ñooy responsable askan wi yëpp li ci doy waar nag mooy que daf ci am ñu ciy profité nag di ci ut buzz. kooku beneen cas la. looloo yàq oustaz bi buzz. ay oustaz buzz ay oustaz noonu. waaw ñooñu ñan lañ comme kan. non bu dee lu négatif baal ma wax ko rek ñu dem. waaw mooy kan. xam nga wax na sànq imam Dame Ndiaye bu dee lu baax mën naa koo tudd. wax nga sànq ci ñuy wax mën naa laa tuddal ku mel ni Sa Ndiogou. comme mën naa laa tuddal sëñ Ahmadou Rafaïl. waaw da ngay wóor nañu dañuy aaritis. waaw yaa ngi dëgg wax ji donc éducation dafa war a nekk loo xamante ni lu responsabilité bi c'est partagé. responsabilité bi c'est partagé. parce que yàlla dafa wax ni yomal xiyam nit dina ñëw yàlla ñëw ne ko yow soxla woon naa lii ñaan la ko nga bañ. nga ne ko yàlla naka la demee noonu. mu ne la sama jaam boobu amoon aajo. ñëw ci yow. nga mënoon ko te fajaloo ko. nga mënoon ko te fajaloo ko. effectivement. xam nga ne kooku man la woon. et puis dafa am beneen question bu ci nekk yow naka la ñuy mën a defee meurtre dimanche. jeudi la ñuy doog a découvrir néew bi. silence boobu taamuñu ko Afrique taamuñu ko Sénégal. fii da nga daan xëy sax xool woo sa doom ne ko ba jàmm nga fanaanoo. walaay. sa sœur wala sa frère xëy woo la ne la ba jàmm nga fanaan mais 4 jours yow déggoo sa doom yow déggoo sa frère yow déggoo sa sœur. alhamdulilah. kéemaane na. ma ne alhamdulilah. ñëwoo ko aussi ci dëkkandoo yi nga xamante ni. xëy na ñu gisuñu ko. mu génn gisuñu ko ñeenti fan 2 jours waaye. gisuñu xale bi ñeenti fan te yëguñu ko. te am na ko ne dégg na ay yuuxu. waaw. mooy sama ndey. waaw non xam nga kooku mën nga ko may. ne ci koñ bi la nekk. nee nañu ko déggee génn gisul dara. gisul dara. xam nga kooku gisul dara. parce que ma ngay xawee moom sax xool na quoi parce que gisul dara. gisoon lu xaw a kii kooku mën naa woote. comment responsabilité yi c'est partagé. comprendre nga chef de quartier bi ñu dëkk ci quartier bi est-ce que chef de quartier bi ñu dëkk ci quartier bi yëpp xam na leen.
xam nga tubaab yi dafa am lu ñuy def lu am solo da nga tamale yële waa ji mi ngi ko doon wax laa waa ji naan na nañ utal immigré yi permis de séjour xaw ma carte de séjour Tahirou Sarr mais di mu ko defee moo baaxul parce que dafa ciblé Pël Fuuta yi yooyu comprendre nga moo tax gars yi contre attaque mais normalement tudd leen sax non am na fu mu leen di joxoñee carrément nag quoi comprendre nga ba mu waxee gars yi mais loolu la tuddee Liban yi bi mu leen jox rek loolu la tuddee Liban yi Liban na yeeg mais dafa waroon def politique de l'immigration xam nga politique de l'immigration mooy lan ku dugg si ci dëkk bi li ñu ko war li état war a njëkk a def mooy identifier ko li mu war a njëkk a def mooy uti carte consulaire consulat o ñu xam la bu dee Guinée la Guinéen la nga dem ambassade Guinée comprendre boo amee carte consulaire ba pare Guinée ambassade bi xam ne Guinéen bi dugg si na fi boo jógee ci carte consulaire bi nga wut ci carte de résidence xam carte de résidence li muy jëriñ mooy day